bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu dellu siwaat ci dénkaane yi nga xam ne moom la sëriñ bu mag bi di dénkaane jëme ko ci ay taalibeem tey nag ñu tànn dénkaane boo xam ne mi ngi ko dénkoon kenn ci ay muritam tuddoon Ahmadou Diop di doom ci Siré Bale wax ne lii kat ay bayit la yoo xam ne yu am njariñ la. Ahmad ibnu Muhammad ibnu Habibullah yàlla na ko yàlla sàmm te dëppale ko ak méngale ko la gën ca moom moo ngi ciy dénk xaritam di Ahmad Diop di doom ci Siré Bale di wax ne wasalaamu ala man ittabal huda yàlla na jàmm nekk ci képp koo xamante ni topp na yoonu jub daal di koy tàmbale ne ko yaa ayyuhal muridu in raja'ta fattaqi xaalixaka xaytu kunta te yow murid bi maa ngi lay xamal boo delloo fa nga jóge woon kon lii lay wane na moom nekkoon na ak sëriñ bi radiyallahu anhu ginnaaw bi mu amee ndigal ci sëriñ bi war a delluwaat fam jóge woon ci la ko nag sëriñ bi dénkee dénkaane bi moo tax mu ne ko yow murid bi yow taalibe bi boo delloo fa nga jóge woon fa taqi na nga ragal xaalixaka naga ragal yàlla borom bi subhanahu wa taala xaysu kunta foo mën a nekk kon day mel ne loolu day méngoo rek ak xadis bi yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon Muaas ibnu Jabal ne ko ittaqillaha xaysu ma kunta na nga ragal yàlla foo mën a nekk moo xam dafa weet moo xam dafa xumb moo xam nu mu mën di demee rek bàyyil xel sa borom di jëfe ay ndigalam di bàyyi ay tereem da ca nëbb ak la ca feeñ wala tukathiril xaditha wal kara wal akla wa surba wa xaathiril wara mu ne ko bul baril wax yoo xam ne amul benn njariñ waaye bul baril ay nelaw muy ngëmment di nelaw yoo xamante ni daanaka dëgg-dëgg yitte taxu koo jug nelaw yoo xamante ni du farata bul baril looy lekk bul baril looy naan te ngay wattaniku doomu aadama yi mooy na ngay wattaniku di jaxasoo ak doomu aadama yi jaxasoo bu bari ndax lool rek la lay jural wa xaytuma judibta lil fuduli fa mil li dhikri rabbikal jamili fa mil li dhikri rabbikal jalili saa buñ la bijjee jëmele ci ay caaxaan loo xam ne amul benn njariñ moo xam muy wax wala muy jëf na nga ne fa ñukk loolu te jeng jëm ci tudd yàlla borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy aji tedd mu daal li ci teg ne laa tarju aw taxaf siwa mawlaaka faskurhu xiina lil huda hadaka bul yaakaar kenn bu ragal kenn ku dul yàlla borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy sa kilifa te na nga ko sant moom sa borom waxtu bi nga xamee ne gindi na la jëmee li ci ak njub wa in tamil li gayrihi min al watar fa anta sarmadan tulaadimu darar mu ne ko ndaxte saa boo jengee jëm ci keneen ku dul yàlla am aajo jeng jëm ci keneen ku dul yàlla bàyyi fi sa borom laajoo ko sa borom ñaanoo ko sa borom yow de doo dañ di doon koo xamante ni da ngay tàqoo ak lor ba faaw wala tasir li watarin lil umara al jairina abadan wal wudara saa boo amee soxla wala nga am aajo bul jeng jëm ci buur yi nga xam ne dañuy aji jeng ba faaw wala sax ngay jeng di jëm ci ñi nga xam ne ñooy seeni dak muy président yi ak seeni ministre bul jeng di jëm ci ñoom id kullu man sarakahum fi izzihim sarakahum yawmal jaza fi dhullihim ndax ñoom buur yooyu ak dag yooyu képp koo xam ne bokk nga ak ñoom seen tedd nga ji nga xam ne adduna rek la yem boo léegi yawmal xiyaam da nga bokk ak ñoom ca bisug fay ga toroxtaane ga nga xam ne danañ ko xal sa taam kon mu doon dénkaane bu am solo boo xam ne suñ ko jàngatee mën nañ cee jariñoo ay njariñ yu bëree bëree bëri